يوم أمل لا أمكسي سوال دين جاخل جاخنا لير الفم جغلل نلين تن اميسيون بي دي الفتاوى الفتاوى دي اميسيون بي تون تسيني لا يجيم تسين وال دين الاربا بوجت 21 جابو 22 نجنتي عند اك الأستاذ عبدالله بابا جن موتي فيغو اك الدكتور محمد أحمد لو اكسين اميسيون بي دي الفتاوى كو ارقط لاج جملوكو سي اميسيون فتاوى من غو باي سي نيمورو بي 77 396 42 42 جمن فا باي سا لاج سي واتساب بي كوم باتاغلي كون اديين سي لو جيم سي سين والو دين عزمات يميني لو عندي عمر يكفيني لنشرت تعاليم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بوك اوديتور يي ني توپ سي سين ايميشن الفتاوى بيغي دي اند شيخنا الدكتور محمد احمد لو حفظه الله ورعاه غير ني توپ سي في سي لير لا فام بي سي لوغا ولا كي بارغت كو الله ولا السلام بتمباكي ولا ليرال با جيغين شور mo xam xam sa diine wala deglu sa diine wala degg sa diine wala yenen kanal yi ngay ñuy topé wala sax ci dermalo officiel ci whatsappam wala ci telegramam wala ci groupe fatawa soppay docteur mohammed ahmed lo wala ci youtube leral wala ci yenen yoon yi ñi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala defal ñu tawfiq defal leen ko defal ko mbolem julit kon cheikhana inshallah rabbi tay ji ci alarba ji di tombe bis bu ñeek ci jumada al-ula ci atum junni ak ñenti temer ak ñen fuk ak ñaar inshallah rabbi ñu bayila nga ibbe ñu dogay ñew ci lenn li fi rot ci laaji innal hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu déglu ko fépp fu ngeen fi man di toll noo ngi del siwaat ànd ak yéen ci suñu jotaay bii di alfatawa di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq defal ñu ndimbal defal ñu yermande kon cheikh abdullah gannaaw bu leen nuyoo nuyu ki nga àndal nuyu mboolem ñiy liggéey ànd ak yow nuyu déglukat yi noo ngi del siwaat kon ànd ak yéen ci suñu jotaay bu tedd bii di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq kon mel na ne li nga tiim ci ay laaj xaw naa takku bismillah jazakum allahu xayra wafaqakum allah cheikhna cheikh bi kii nee na dafa gis daal fii ci sénégal ca kolda am ñoo xam ne dan faa nekk di woote yonent ni tamit seen yonent boobu wàcc nañ ci ñoom benn téere boo xam ne ci ci làkku pulaar lan ko wàcce ñu am seen kaaba bopp jo xam ne ci la ñuy aje ak yeneen daal mu ni daal bëggoon na daal nga baaxe ci askan wi ba ñu xam fu ñuy teg seen tànk ak mën a moytu bu baax a baax a baax a baax ci woote yi nga xam ne mën naa génne nit ki ci diine te du ko yëg alhamdulillah woote yooyu day ñi wax ne dañuy julli ci seeni làkkak dañoo am benn yonent ak dañoo am kaaba gu ñuy wërëg xeet yu mel noonu day ci at yële la tàmbali woon di feeñ defe naa ne ñoo ci jëkk feeñ nga feeñ ca Guinée Conakry ñooñu it waxuñu woon ne dañoo tubbi génn diine l'islam waaye wàllu racisme la leen dikke woon ñu wax ne rek au lieu ñuy taxaw di julli ci arab dañuy julli ci seenu làkk di traduire fatiha ci seenu làkk di ko jullee di traduire lenn ci laay alquran ci seenu làkk di ko jullee loolu nag doon ak réer gu mag réeré
diine l'islam rere jangalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lolu motax kureel l'islam yu mag ye nek guiné boba muy association islamique yepp ñoo dajalo dem séti ñoñu fekk fa ñu nek ñu tuub lo leen ke leen jité won ñew tuub ci seen kanam ñu door leena bayyi yi jëlé fa gannaaw bi tay benn benn nga feeñ fi gis na ku ko def ci lakku manenk gis fi sax ku ko def ci kallaam ak wolof tay ji nag ñële feeñ ci kallaam ak polaar lañuy wax wone ne it dañoo topp koo xam ne ruux laay lañ ko tudde wone it na dañoo yor seen kaaba koo xam ne du ñu wër la ak ay xesos yu bare bare yoo xam ne fan yi mi ngi ci réseaux sociaux yi yooyu yépp daal lim lay jox moo di yonente bi salallahu alayhi wa sallam waxoon na ne balaa saa taxaw lu mat fanweeri doomu aadama danañ feeñ yoo xam ne kenn ku ci nekk lay wax ne moom ab yonente la te kenn waxu ca dëgg jullit bi bokk na ci lim gëm nga xam ne munu cee deng-deng yi moo di ab yonent du ñëwaat gannaaw yonente bi salallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne taxaw na wax nit ñi ne leen ab yonent la te ànd ak sagoom nga xam ne dofut jommiwul naanul sàngara am xelam ngi ànd ak moom wax loolu jàpp leen ne kooku waxkatub la ca gannaaw dëgg la dañ ko war a weddi weddi ko set wécc dëgg lu ñuy gëm dara ca lam doon wax yamuy wax yépp dañ ko war a jël fànni ko ci àll ba boole ko ak moom noonu rek la mën a demee jamono ji nag dafa bari ay woote yoo xam ne yu ci bare bari buñ ko toppee yu mab l'islam la yëmut ci ñooñu rek waaye fànn yi gis naa ñi nga xam ne nee nañ alquran lañ gëm te weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy ngun ci suuf di woote ba léegi xëy nañ ne fàng nag ne itam dañoo fas yéene taxawal daara joo xam ne taxawal nañ ko sax ba di ko wane ci seen video di woo doomi jullit yi di wax ne di wax ne nañ dugal seeni doom ca daara yooyee ñu di leen xamal ne loola day lu mata xam la lu mata wattandiku la lu mata wattandikuloo nit ñi war nañ leen wattandikuloo julli di ba duñ fa yóbbu seeni doom képp ku xam daara jooje fu mu ne day ak fa mu jege war naa yëgal julli ja nekk foofa yépp xamal leen ni seeni doom buñ leen dugalee foofa danañ leen dugal ci loo xam ne lu leen di weddiloo sayyiduna muhammadin salallahu alayhi wa sallam la ndax kenn munta gëm alquran ba noppi boolewoo ca sunna si yonente bi salallahu alayhi wa sallam ngir yoon yi gën a réer gën a sori l'islam te di ko tuddoo yoon woowu yi di tudde seen bopp quran yoon ñoom ci lañ bokk am ma ñële nag nga xam ne noonu dañoo wax ne seen jeneen diine lañ yor su fekkee wér na ne noona la ñooña seen mbir lu diis la waaye moo gën a woyof lu diis la ndax ay jullit yi tubbi su fekkee mason nañoo doon ay jullit yi tubbi loolu lu diis la ci xeetu l'islam waaye nag ku déclaré sa mbir ne man diine ji bokkatuma ci yeneen diine laa yor dama wut sama kaaba bopp di def sama yëfi bopp kooka moom mën nañ ko bàyyi ak yëfam waaye yow mii di wax ne danga nekk ci biir diine l'islam nag di woo julli dinaa leen andi li ma leen seeni doom ma yar leen ñoo ñi day ñu mata wax lañ ñu mata taxriir lañ wattandikuloo nit ñi bañu sori leen seeni doom te fuñ leen fekk fu nekk ñu jéeptaane leen yuuxoo leen ñi xam ne ñooñu ay yàqkat lañ yu nekk ci biir xeet wi mel ne ak max di yàq seeni pas-pas di yàq seen diine xale buñ noppee ci ñoom kenn xamul fuñ jëm ak ñoom wallahu taala alam. baarakallahu fiikum cheikhana wa jazakumullahu xayra. cher bi kii lii moom laaj la boo xam ne mi ngi jugee ci sun benn goro nee na bàjjanam dafa amoon yéene dem di jënd ginaar yi nga xam ni mat nan mais ñi ngi dund su ko defee mu jënd ko rendlu ko pour mën koo jaay
borom kërëm ni ko man daal samam xel dalul ci yow nga nekk sabab ci fat bakkan yu toll noonu. Lool nag nekk lënt ci ñoom, ñu bëggoon ci leeral ndax lu dagan la sharia wala déet. Alhamdulillah, liggéeyee yar ay ganaar wala jënd leen di leen rendi di jaay, mu ne ko daal yu baree noonu sama xel dalul ci nga nekk sabab ci ray leen. Waaw, loolu day li ci sharia al-islam yi wax moom mooy bam daganalee rek rendi ganaar lekk ko wala rendi ganaar jaay ko, moom booba la ci noppi woon. Ndax genn ganaar ngay rendi wala yaari ganaar wala yett wala junniy ganaar wala téeméeri junniy ganaar, loola moom sharia du ci adduwaat. Ganaar daal mala la moo xam ne dagan na ñu rendi ko lekk, dagan na ñu jaay ko muy dund, dagan na ñu jaay ko it fekk rendi nañ ko ba noppi. Loola rek mooy atte ba, amut beneen atte boo xam ne sharia dana ko ca teg. والله تعالى اعلم. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم شيخنا. شيخ بي سخنا سي نينا موم دا فا بوغونا دوغال دومم دار القران غير مو موكال بروم كرم ني داكو بوغا دوغال فرانكو عرب ولا ايكول عرب دال موني نده موم سو فورسي ديم دوغال كو سي دار انترنا نده مو موكال القران با بار داجي ام بكار ولا دا فا ديم رك ورا دا فا را توپ بروم كرم سي ليم واخ. الحمد لله lañ koy dénk day mooy mu bañ cee werante ak borom këram. Moom da ko bëgg a dugal daaral alquran, kii ne ko da ko bëgg a dugal ci école boo xam ne franco arab la. Ala kulli xaal, ñoom ñëpp ginnaaw yéene jiñ am mooy jàngal ko diine. Ka koy dugal ci école franco arab it la chaque ne ña ngay jàng alquran te it ña ngay jàng xam-xamu diine. Su fekkee tànnal na ko école bu baax ñu fay jàng lu mel noonu day loolee lu baax la. Su ko defee jarut seeni xalaat di féeroo ba ñuy werante di wax kan lañ ci war a jiital ay waxam. Ala kulli xaal, baay bi ci boppam moo nekk responsable, ëllëg moom la ñuy laaj. Na ragal yàlla ci fa muy dugal doomam, tànn ko bam doon foo xam ne wóor na ko ne fu baax la, foo xam ne dana fa mën a jàng am fa xam-xam. Su fa mënee mokkal alquran léppam baax na, su ko mënatit mu mokkal ci alquran lu bare bari. Su ko defee loolu aw yiw la responsabilité bi, kon ci loosam la nekk, kenn du ko xëccoo it ak moom. Ndax ëllëg moom la ñuy laaj soxnaam soos yi jubbanti ga waroon digganteem ak moom ak ci doomam ak njaboot ki nga xam ne moo leen yilif, ñu nekk ci loxoom, kenn ku ci nekk càmm gam la doon sàmm danañ ko laaj ëllëg. Comme ni nga xamee ne soxna si it kër gi mu nekk di ko géré, ëllëg danañ ko laaj mu nekk responsabilité. Kon daal jarul xuloo, jarul galante, mën naa bàyyi borom këram en tant que njiit di kilifa di responsable ci kër la mu tànnal doomam mu bàyyi ko ak loola. Sañ na ko wax nag xalaatam moom, ne ko su ma sañoon nangam ak nangam mooy am, waaye nag bu mu àgg mukk ci xëccoo. Naam. Wafaqakumullah wa yassara umurakum cheikhana. Cheikh bi laaj bi mi ngi jugee France. Kii nee na waajuram wu góor papaam France la nekkoon ak ñoom, mais dafa faatu fan yii, yàlla na ko yàlla yaram doxee ko àjjana. Nee na waaye bi mu faatoo moom amoon na benn retraite bu nu ko doon jox, mais nag ak kiiwu Covid bi tax na ñoom demuñu déclaré ko ba xaas boobu mi ngi ñëw. Mais bi ñu nee ba koy bëgg a déclaré am ku leen ni jaru ko fii état nasaraan yi la liñ defoon sun maam yi moo gënoon a pire, lekk leen ko lew na amul benn problème. Ñuy laaj nag ndax loo bu boobaa dina lew wala ñu dem déclaré ko bañ a jëlati xaas bi wala nu ñuy def. Alhamdulillah, seen waajuroo wi faatu te fekk am na lenn ci ay droit yuñ ko doon jox foofee mu nekk ci réewi tugal ya. Nit wax ko ne ko su faatoo it jarul ngeen koy déclaré, mën ngeen a bàyyi rek lañ koy jox muy ñëw di dugg ci comptam ngeen di génne, ndax alali tubaab la te tubaab yi ñoo defoon nangam ak nangam ak nangam. Ñu xam ne chariatul islam xalaatewul noonu. Chariatul islam du wax ne na ngeen tooñ
situation bu mëna doon donte ki nga xamne mom nga sekkal sax sab non la itam wala yajrimannakum shana'an qawmin ala alla ta'dilu ya'dilu huwa aqrabu lit-taqwa bañ nit ki bu tax mukk nga jeng nga mandu ndax mandu ak ragal yalla ño and su fekke ne ay tubaba gi dund yo xone seeni mam ño defon nangam ak nangam ak nangam lolou firiwul ni ñom ñi dund la seeni mam defon ñom ñoko def ba taxna faye len bakkar yo xone seeni mam ñoko gaddu won lolou yi xetu togn la teet sax l'islam dafa rek respecté momé li doom adama yépp mo xam goor ko mom wala jigen mo xam ab gilita ko mom wala ab yéfer ginaaw alalam moko mom dal dañuy respecté alalam amo sañ sañu jekki jekki jël alal jaamur ci kaw ne ki du julit su ko mané lek dama koy lek dedet ku ko def mo lek alal julit rek ben la sharia fi l'islam fabante ay alal fam dagane moy fa tourante ay bakkan rek dagane su mbir deme ba jamar lo dess ci xex ak jihad fi sabilillah fofu liñu wax ni liñu tudde ay ghanaim amna ndax yefur ba jamar lo yow su jote ci sam kom da koy jël sharia ne la lu mel nonu yit sañ nga ko yew itam fofu rek la waye nak ku xexul jihadul fi sabilillah xana doon liggéey am droit yi la doon jox di la ko baaxee nga génn àdduna la jaadu en tant que ay julit rek mooy ñu dem déclaré ko fa yëgal leen ne moom kat génn na àdduna su fekkee ne dafa bàyyi soxna wala ak njaboot ñu won leen ne loola mën naa continué dem ci ñoom su boobaa day loola lu baax la waaye nag lu dut loola moom jalgati lay daal di tudd والله تعالى اعلم جزاكم الله خيرا شيخنا شيخ بكي ميغي تودو امادو كان دي ووتي ماتام نانا كو خامني دا فا ام فيبرو خيل واي داي نييو سي جاكاجي نداخ كوكو ورنا توك سي نيك سي بروميير سابي ولا ديت الحمد لله كي يور فيبرو خيل نداخ مانا نيك سي جيل بنو سابي مان سابي سو جيك على كل حال ميغي ادي سي فيبرو خيل بي فيم تولو su fekke feebar bi ak gese rek la waaye teewu ko di laab di julli julli ku mat sëkk te suñu julli dafa bàyyi julli ga di dem du defe tam yëfi dof ku mel noonu mu duggee ci biir jàkka ya dañ koy jàppe comme kenn ci julli nii foo xam ne foo la fekk place ba toll fa rek sañ naa jullee foofa su fekkee jëmmale nag joo xam ne li ko dal àgg na ci tàggale na ko ak sagoom man nay julli bu mu yàgg mu dem mën naa song nit sax di ko dóor ku mel noonu dañ ko war ko bàyyi sax mu dugg ci jàkka waxuma laag nag ñu naan sàpp sa jëkk ak su mujj naam wallahu taala aalam maasa allah jasakumullahu xeyran cheikhana cheikh bi kii mi ngi tudd Ibrahim nee na koo xam ni dafa tuub bi mu tuubee ba pare ay mbokkam njabaraat ko ba xelam dem ñu dél ñu récupéré waat ko mu del ci waat nekkaat ki maam ci diine jëm ne woon mu ni kooku maam léegi luy atteem xam ne daal xëy na ba mu ciy del si def ko sagoom alhamdulillah ki jóge ci jeneen diine dugg ci diine l'islam ñu wax ne dañ koo njabar ba mu tubbi su fekkee ne day njabar ga dafa àgg ci yóbbu am xelam ba mu wóor ne moom fi mu nekk nii dafa dof la muy def su boobaa loolu moom sharia comptelu ko jàppe wuñ ko lu compte su tubbee di jëf ji fi yéefar wala mu di ko waxit duñ jàpp ne moom ni ab yéefar la ginnaaw tuuboon na bim àndee sagoom waaye nag su fekkee ne dafa ànd ak sagoom dara dalu ko mi ngi dox ay soxlaam di dem ak a ñëw di lijjanti ay mbiram ba noppi tubbi dellu ci diine jëm nekkoon su boobaa su waxee ne ak njabar moo tax mu tubbi su boobaa kenn du ko gëm njabar day jeexital ci yaram doola jeexital ci xel waaye nit ki yor imaanam
di jaamu yalla am bam yag ñene jabar nañ ko mu tab ci kefeur loolu mom yanuul maana kenn mënu ko nangu andak ne jabar dana jeex yital waye dafa am frontière am fu muy yam والله تعالى اعلم وفقكم الله بارك الله فيكم شيخنا شيخ بي سخنا سي نانا دا فاي گيس ньо خامني داني دي نيولال سين سين وي ملنا ايماي تا دو ن ايماي مي فود دان لاي دون ولا داني نون نكوي نيولال ولا يدمي نون ين دي گيس گور ني ديكو ديف جيجين ديكو ديف تام بوكو ديف موي نداخ دغان لا سي شريعه تي جيجين اك تي گور ولا ديت الحمد لله ay yeuf yi ñuul yi ñi def ci ay wé mu wax na jigéen ñi dañ koy def amit aw goor ñu koy def mbolam yi nga xamné dañ koy jëfëndiko dé tam jëm ci lu jigéen di def ci ay wéem wala sax goor ben mu nekk lu laab wala lu ñak laab su fekké lu laab la loola téré wuñ ko su dee sobe nag loola tere nañ ko kon wet googu lay jëkk gëstu ba xam matière bi lu mu doon lu laab la wala lu sobewul su fekkee lu laab la dagan naa jëfandikoo ci jigéen bu dee lu ñuy taaroo la waaye loola it ñaari xaaj la am na ci loo xam ne boo ko tegee ci wewi da koy muur maanaam dafa am li ñuy tudda tabaqa am loo xam ne muuru ko waaye couleur ga rek la soppi comme ni ko fuddan di defe te mel na ne lii muy laaj wax na ne fuddan la gën a nuru su fekkee ne daa doon lu am tabaqa day muy loo xam ne dañ ko cee teg mu muur wewi comme ni ko émail di defeeg lu nuroog moom su boobaa du jaaru mu di ca jàpp wala mu di ca sangu te fekk ma nga fa ndax dana muur ak cër ba tax ndox mi du àgg ci moom waaye su fekkee nag daa mel ne fuddan nga xam ne dara tegewul ci kaw wew yi waaye couleur ga rek moo soppiku su boobaa buy jàpp day jàpp rek buy sangu it mu sangu rek waaye amul benn jafe-jafe ndax weewa ma nga fa dara muuru ko couleuram rek moo soppiku loolu mooy lu aju ci li ñuy taaroo jigéen di ko jëfandikoo loolu mooy atte bi amma góor nag di jëfandikoo loolu dañuy jëkk xool mooy ndax moom mii lii muy jëfandikoo ndax da ciy taaru wala day faju su fekkee day faju day sharia mën na ko ëndil roxsa bu yaatu ba ci fuddanu sax borom tànk yi xar wala loxo yi xar may nañ ko mu fuddanu doonte góor la waaye su fekkee taaru moo ko tax a jóg góor moom du taaroo ba jigéen di taaroo su boobaa nuru-nurulu jigéen lay doon te jigéen gi nuru-nurulu góor ak góor gi nuru-nurulu jigéen ñooñu sunu borom tabaraka wa taala rëbb na leen ci làmmiñu ak yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo tax ci góor du fuddanu ludul su fekkee ne day faju wala muy aaru di aar ay tànkam wala ay loxoom loolay tax muy fuddanu waaye ab taar du tax muy fuddanu fuddan taarub jigéen waaye du taarub góor wallahu taala aalam barakallahu fikum cheikhana wafaqakumullah cheikh bi kii nee na moom daal dafa am benn feebar mu bëgg a xam luy saafara si nee na buy jàng ci téere yi nga xam dafa aju ci ay adab ak balaaxa gi demee noonu da ciy yëg ak cawart mais bu ibbee téere fiq yi ak aqiida yi di ko liir rek nee na day demee yaasam day gaaw a sonn wala mu gaaw a tayeel wala mu gëmmentoo yi demee noonu mu ni ban saafara la ciy def alhamdulillah loolu ko dal ba mu tudde ko feebar mën naa bañ a nekk feebar ndax téere yi ni ñu leen bindee bokkul xam nga téere boo xam ne daa ñëw nekk ab qissa nga xam ne dafay nettali dara mel ne luy lépp loolu boo ko tàmbalee jàng daanaka doo mën a taxaw dafa ànd ak li ñu tuddee tashwiq loolu wóote na ak xam-xam boo xam ne daa tegu ci ay loi tegu ci ay régal yoo xam ne jàng ko laaj na nga ànd ak préparation boo xam ne sam xele ngi fi ànd ak cawarte ànd ak yëg-yëg boo xam ne da ngay yëg ni yow mi xam-xam ngay jàng loolu yi lu diis la su fekkee nit ki pariwut boppam rek loola mën naa diis ci moom te buy jàngale la it mën naa woyof ci moom lay mbir ma dëgg dëgg daal fa
yahba nek moy nit ki li nga xamne xasmako xam tiafkam su nekke diko jëfëndiko lolo day neex ci mom su fekke tiafka ga dem na ba neex ci mom lolo day continue rek di neex ñu bari tay buñ ubbe tereb hadith diko jang li ñi tuddé ay asanid nek ci ak ay mutun muy seen yi nga xamne ñoy net li fa hadith ba joge ak wax ji nga xamne moy hadith bi ñaare ki tiafkal xam xam bobu nekul ci mom bu ko day jang day dis ci mom lol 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 ba danaka su jange ñaari hadith ñet bo wutul dana fa bayyi asanid ya tambale di jang taxi kesse lutax moy amagul tiafkali waye su fekkone da xoot ci xam xam bobu ba bu timé sanad bi diko xol ma nga cey genné ay sew sew di ci genné waré ay yef yu kimané di ci genné ay yef yu ganjaw yeg yeg bobu muy yeg dana and ak banex bo xamné dana ko xëc ci mu mëna jang lu bare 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 te du ko yeg lutax moy dafa xam tiafkala lu bari nak ci xéeti xam xam yo xamné doom adama day jek jek jaaru ci jang xam xam ba jaaré ko ci ay usulam jangé ko ci worom xam xam ya waye dafa jog rek di lire ab téré koku dana néw tiafkal xam xam ag ci mom fo xamné dana ko té nelaw mo xam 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 bobé dafa aju ci xam xam yi aju ci alquranul karim wala xam xam yi aju ci hadith ak ulumum wala xam xam yi nga xamne dañu aju ci fiqh ak la ci tewo qawaidam wala mu aju ci usul momitam ak ci qawaidam yoy yi ay xam xam yu dis la yo xone ko amul seen tiafka newna nga man jay jang lu bari sa do nelaw dina da ngay lire rek waye nak yeren yi nga xamne mom dañu aju ci walu lettre yu nuro yoy yi nga xamne dañ lay netti ay testo di la wax yo xamne yu xoromu la day and ak tashwiq lola nit ko mën ca jang lu bare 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 ta ak tayel du ko dikkal loli dal moy separation bi nga xamne mo dox digeunte fanni xam xam yi wallahu ta'ala a'lam ma sha Allah barakallahu fikum shaykhana cheikh bi ki neena soxnam daf ne ko mom dal munta def rapport ak mom ci semaine bi lu upp ben yon ndax wérul wala da koy gañ wala demé non néna ñu dem bam yag sax mané ko légui dama bëgg jël 6 mois pour faju ñu dem bam yag ba 6 mois jeex mané ko légui man sax man wa jaratu nga may jox ay légui nak waji di laaj nu ñuy def non ndaw ci alhamdullilah ko ki soxnam di wax ne munta and ak borom kërëm ludul ben yon ci ay bis bam yag mu ñaanu may ko deleb juroom ben weer bam yag mu wax ko ne da ko bëgg jébal ak ayam da ko baña ayati ko ki de liñ koy jëkke denk moy ne jima gëstu bu baax vérifier lan mo laqku ci gannaaw li am ndax mom mi deug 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 dafa febar febaru yaram wala febaru xel wala dafa amatul xememteef ci borom kërëm bi wala dafa dox ba dajé keneen ku ko fitnal wala lan mo xew ba lu melni am ci soxnam leneen la ci dess moy su fekke ne jigeen wax na ne borom kërëm moom soxlaatul ak ay su booba borom kër bi sañ naa d' accord ci loolu bañ ko joxatik ay sañ naa lànkit nag lu ci nekk sañ na ko xam naa lu mu cay def lu ne rek jaadu na def vérification ba xam lan moo xew dëgg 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 réere wuñ mbir ne umul muminina sawdaha bintu zamaa radiallahu taala anha jamono ba jëmmi jamono mu may ak ayam ummul mu'minina aisha radiyallahu ta'ala anha yonentou bi alayhi salatu wassalam nangul koko
la doon sabab sax xamoon nañ ko, mooy demoon na ba nekk mag, demoon na ba nekk mag ba aaje wootul ak aay, mu jëluk aayam may ko soxna Aisha radiyallahu ta'ala anha, yonente bi alayhi salatu wasalaam nangu ko. Kon loolu cosaan la ci lalay leeral ne jigéen ji ay gisu ko neexee mën na koo def nu ko neex, bu ko neexee ne soxlaatuma, bu ko neexee ne ko joxal ma ko diw, su ca borom kër ba d'accordé dara nekku ci. Waaye su ca d'accordé woon it nag moom du doon loo xam ne li wéy la. Wallahu ta'ala a'lam. Jazakumullahu khayra wafaqakumullah cheikhana. Cheikh bi kii mi ngi woote France, nee na koo xam ni yaa ngi doon def ay bakkaar ba bëgg a tuub, nee na ban ñaan moom ngay def pour tuube ko say bakkaar? Alhamdulillah, doomu aadama day du tàggoo ak ay bakkaar, moo tax fu mu toll ku nekk di tuub lu jaadu la, di dellu ci borom bi tabaraka wa taala, di rëccu bakkaar yi, di ca fas yéenee bañ a dellooti. Borom bi tabaraka wa taala nee na watuubu ilallahi jamian ayuha almuminuuna laallakum tuflihuun. Yéen jullit yi fu ngeen toll ku nekk na ngeen di tuub ndax ngeen mën a texe. Kon foo toll ku nekk xamal ci loo yëg ak ci loo yëgut yaa ngi am ay bakkaar, kon sooy boo rek foo toll fu ne ngay tuub. Ama tuub nag ak ñaan xam naa daal tagg sunu borom tabaraka wa taala ak delloo ko mbir yi ak jégglu ko, loolu moom ci li tax ñu jéggal rek ci bakkaaram ci la bokk. wax na yonente bi alayhi salatu wasalaam jàngale na ne it laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. loolu yi day kaddu la yoo xam ne dana tax nit ki ñu jéggal ko ay bakkaaram. ay yonent jéggaloon nañ leen seeni bakkaar ci sababu kaddu googu yi. kon képp koo xam ne yaa ngi ak ay bakkaar te dogu ci tuub fasatoo ci ay yeneen dellu, bokk na ci yoon yi gën a gàtt ci nga àgg ci njëggalu sunu borom tabaraka wa taala di wax loolu yi, mu di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Naam, jërëjëf cheikhana, jazakumullah xayran. Cheikh bi laaj bi mu ngi jógee Gambi, kii nee na daf doon julli, bi mu demee ba nekk ci taaya bi, taaya na bay waaj a tàmbali salaatu ibrahimiya, mais mu yëg ci ni daal maam ngelaw mi ngi waaj a génn ci moom, mu gaaw sëlmal pour mën a génne ngelaw li ci ginnaaw julli gi. Mu ni ndax noonu mu ko defee baax na wala taaya bi matagul wala julli gi baax na wala déet? Alhamdulillah, ci taaya ba àgg ci di bëgg a sëlmal ngelaw di notanteeg moom, mu gaaw sëlmal door a génne ngelaw la. ala kulli xaal, su fekkee ni julli gi mat na ba mu sëlmal te dara génnul ci moom, su boobaa ak julleem wér na. loolu rek lañ ci mën a wax. Naam, jazakumullahu xayran cheikhana. Cheikh bi kii nee na soxnaam dafa am xaritam boo xam ne ñoom ñaar depuis ba nekkee xale la, mais nee na daal dafa gis ay jikko yoo xam ne neexu ko ci xaritam boobu. mu tere ko nag muy gis mu ànd ak moom, mu ne ko nag su ma gisatee nga fay dem wala mu fiy ñëw boobu mooy sa fas yi. soxna seet bëgg a suwee sëyam ndax dematu fa kële ñëwatu fa, mais nee na moom ci boppam moo xalaat cim xelam dem ba gis ni daal lii daal xëy na metti na koo xam ni sa xarit la depuis ba nga nekk xale, ñu bëgg la koo xañ. nee na ma ni daal kon loolu ma sartante woon man dindi naa ko, mais nag waxuma ko ndaw si, samam xel rek laa ko def. nee na ginnaaw gi rek ma gis leen ñoom ñaar ñu nekk, mu ni ndax fase bi day tàbbi wala déet? Alhamdulillah, koo kiy wax soxnaam ne ko ma fi gisatee diw wala ngay ànd ak moom, loolu mooy sa pase. soxna si di ko dégg, ngir mu génnaat ca loola day faw war na ko koo yëgal, ndax su ko ko yëgalut moom yëgu ko, te boobaa moom charte bi agsiwut ci moom. maanaam lay dindi charte ba agsiwut ci moom, su boobaa moom dana yëg ne fu mu àndeeg moom, moom ndaw si war naa yëg ne am na mel ne pase mu daana ci kawam. su fekkee da ko fayle nag delloosi ko, mu xam ne da ko delloosi, waaye danañ ko compteel am pase. waaye la nekk cam xelam mu wax ko te génnewu ko ci bitti, waxu ko ndaw si dégg ko, waxu ko kenn kuy seede wala ku kuy atte, mu yëgal ko ko ne ko dellu naa gannaaw ci li mu waxoon, su boobaa loolu du compte. nangam a ngi woon ci samam xel moom,
lolu mom kontul ci sharia islamia sharia ci biti lay sukkandiku di atté waye du sukkandiku ci bir di atté xeyna nak nit ki digënde ak boromam lolu mom sun borom tabaraka taala mo xamal do ma dama leppam lu nebbum ak lu feñam ya allah ma tawassus bihi nafsu borom bi tabaraka taala xamna li nga wax moy jax jaxal ci bakkanu do ma dama jerejeuf sheikhana waffaqakum allah cheikh bi soxna ci neena dafa deg ñu ni ku am fo tatouage ci sa yaram bo faato dañuy dag ci reub bobu wala yowmal qiyam dañuy dag ci reub bobu ñu ndax loolu lu wër la wala mu ni tamit ndax tatouage lu bax la ndax lu deppo sunu l'islam la wala det alhamdulillah tatouage mom lu baxut la ndax ci wosh mu la bok te والواشمة والمستوشمة مي كيغا خامني دا فاي ديفال نيت كي تاتواج كيكوكاي ديفال كيكوكاي ديفلو نيوم نييب بروم بي تبارك وتعالى ربنا لين سي لامي ني يونتام كون سي باكاري ماغي سي لا بوك نيت كورو كو داف نداخ نا كيكو فاتواله داني دغ تيربا واخ دغ يالا لول دي موم داجيو ما لوكاي واخ du dag ko fi ci aduna du dag ko ëlëk ci alakhira loolu gisumako waye dal bakkar bu mag mom julit bi da koy ragal da koy daw ndax jigu ko te loola moy lo xamne man nako tabal sawara ëlëk ko ndole lu na tawattuliko la wallahu ta'ala jazakumullahu khairan shaykhana wa barakallahu fikum sheikh bi ki neena mom dal dafa am ben febar ñaan yalla mu wëral ko inshallah rabbi nena febru ngelawal dal la am sa yu jappé rek da fay santir ni mi ngi genn ngelawal day dem jappé wat nena da fa mujj sax fan yi mom même bu jappé bu santir ni sax ngelaw mi ngi genn day julli rek ndax bu ko deful day mujj du julli wala waxtu wi dem dal yel orientation nga koy jox alhamdulillah ko ci nga xamne say jappé da fay sentir né da fa gelawal loli leg leg waswaso lay doon muy nit ki japp né mi ngi gelawal ta fekk lolu amut leg leg loli lay doon motax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam daf né su kenn ci nek ci bir julli ba am yëngu gum deg manam am lu yëngu ci suufam dama bu mu dag ak julle mukk li feegu dafa deg kaddu manam dafa deg ab son bu wonene loli day lu genn la wala dara xegn ko mu xamne mom ni kat loli yeungu bobu mu deg gom moy xet gi mu yeb su boba neena dag ak julle waye ludul yar yoy rek kon yannabi sallallahu alaihi wasallam akami da ko tek ci mbirum zahir lo xamne dañ koy deg wala ñu diko yeb ñu ci nek jarna daggu julli waye lu dul lool neena wéyal ci julli motax lool yim wax leg leg mel na day gar nit fekk dafa jor ne gar nako waye garuko dara dal ni sit nak moy dem bam yag mëna tula té ngelawam wala mëna tula té ndoxam mi touru su boba dem faju ju mo doon li jaabu waye nak ginaaw télé na nga xamne mënu ko té day defar rek su dugg ci julli su no fay julli su ko defé su doon julli muy gennit lolo do yaq julli ga day kontu ba julle jeex rek musulmal te dem faj ci nak yalla ko borom tabaaraku ta'ala safal wallahu ta'ala a'lam jazakum allah khaira waffaqakum allah lima fihi alkhair wassalah بارك الله فيكم وكسر امثالكم وجعل الجنه مثواكم شيخ بي جرجف تي تونتي لير يويو جابنا ان شاء الله ربي مكو جول ييب كونتانات نان يلا سبحانه وتعالى يال نكو داف سي ميزان الحسنات يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم كون بوك اوديتوري في لا ني تخاوندي ببلن اي بيس
ci seen émission al fatawa wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh law indi amru yawmi amlu la umpu ci sawalu dine jaxle jeexna leral fm jeglel na len seen émission bi di al fatawa di émission bu tontu seen laaj yu jëm ci seen walu dine alarba bu jot 21h japp 22h ngeen ci and ak al ustaz abdallah baba jeng mu ci fego ak ad docteur mohammed ahmed lo ak sen emission bi di al fatawa ko am ak laaj jëmaloko ci emission fatawa man nga ko bayyi ci numéro bi 77 396 42 42 nga mën fa bayyi sa laaj ci whatsapp bi kumpa tagali ko nak yeen ci lu jëm ci sen walu diine عزمات يميني لو عندي عمر ليكفيني لنشرت